booy wëri xibaar yu gaaw leer wóor te maanu bul fi bàyyi Waarwi TV seen chaîne YouTube Waarwi TV plateforme bi ngeen xamem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion politique société économie culture boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo gaawal gaaw nga abonné bësal cloche bi nga doon membre ba faaw ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi. bay Alaaji Baara xañula anna Muhammadul Muxtaar anna Muhammadul Muxtaar anna Muhammadul Muxtaar maa la ko way Cheikhul Fadala yaa moom ya fi may ma ci la lawla ko Cheikhul lawla ko Cheikhul lawla ko Cheikhul xéewali wër la loolu la du walwalet na ngeen way Cheikhul Fadala fadlun asimun sharifun farisun fatilun Mbàkke Mbuso bela Mbàkke Mbuso bela Mbàkke Mbuso bela ki mooy njiit mooy wasila lor dem na xéewali baawaan dootu jeex abadan ku sopp Seex Fallu ku sopp Seex Fallu ku sopp baay Alaaji Baara xéewal war la lor la tey laa mën a daa Seex Fallu fi abadin xayr laa mën a daa tamit fi xam noonu la loo wax borom nguur gi gaaw koo def ni yaay ku jiboo waa ak lu diwaane seen mbooloo ma xam nanu la buy ci wilaayati buy ci wilaayati buy ci wilaayati yaa yor fan lu mag ba bu wér sëriñ nga yaa jiite mboolem ku ñu wëlu nga gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tax na yaa xale yëpp ku dugg si gaalug sëriñ bi Seex Muntaxa Basiru àggale la laa ilaaha illallah Seex Muntaxa Basiru ak baax alayka salaamu la yaa man maazullah tajaruna wa ni'mal jaar ya khayyu ya khayyum ya jabbar tajaruna wa ni'mal jaar ya khayyu ya khayyum ya jabbar tajaruna wa ni'mal jaar la ilaha illallah ya khayyu ya khayyum ya jabbar la ilaha tajaruna wa ni'mal jaar la ilaha ya jabbar nawir jana la ilaha illallah bil amani wa siddu bara la ilaha satil lisani nawir jana safi amani wa siddu bara lisani nawir jana la ilaha illallah abdil amani wa siddu waraya la ilaha illallah abdil lisani nawir jana wa siddu